أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbooloo mi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di ziar di leen nuyu nag yéen ñëpp saluto anche le mie sorelle figlie italiane sposate anche coi senegalesi. Vi dico che io sono Aminata di Ansar, Venezia, Veneto, e sono sposato con mio marito veneziano da 24 anni e quindi posso essere un po' testimonia delle coppie miste. Si è convertito all'Islam, però l'ho fatto praticare io. Per quello dico ai ragazzi, ai uomini senegalesi che sposano le donne italiane, una volta che loro si convertono nell'Islam, non lasciarle sole, perché non sanno niente infatti della religione, quindi bisogna accompagnarle dopo che si sono convertite nell'Islam, farle imparare l'Islam, le 5 preghiere della giornata, cosa si dice, come si devono comportarsi, ma non lasciarle sole e che non praticano, non è poverette colpa loro, ma non lo sanno. Quindi io ogni volta dico ai senegalesi, fate praticare le ragazze, le vostre mogli, fatele praticare e anzi portarle, perché queste ragazze una volta che si sposano, e vi dico che le italiane si sposano per amore con i ragazzi senegalesi, ma ogni tanto sono anche un po' sfortunate perché incontrano questi ragazzi che magari non lo fanno conoscere la loro cultura, portarle in Senegal, farli vedere ai genitori. Quindi io dico, forse noi donne africane, senegalesi, sposate ai uomini italiani, siamo un po' più fortunate degli altri, perché come dico io sempre, l'europeo, l'italiano, il francese, quando amano per davvero e senza interessi. Quindi vi prego, fate conoscere a queste ragazze le vostre culture, la vostra religione. Le dicevo, credo, la settimana scorsa a Venezia, dicevo ai uomini senegalesi, una volta che le mamme danno da bere, da mangiare, vestono il bambino, lo lavano, mettetele vicino a voi, fatele conoscere la loro cultura e la loro religione. È anche valida per le donne, per le vostre mogli, e evitare, perché forse anche io mi sono sposato con mio marito non come un'europea, ma come una donna senegalese si deve occupare del suo marito. Quindi anche prima di partire io chiedo il permesso a mio marito, lo curo come si fa, come si deve fare, e lui si lascia anche fare, perché come ho l'abitudine di dirlo, perché qua ci sono dei testimoni, miei fratelli, cugini, gli dico, lui ha la pelle bianca però è senegalese, quindi il segreto per me non c'è. Il matrimonio è il matrimonio, non esiste il matrimonio misto, un matrimonio bianco o nero. Il matrimonio è matrimonio, la donna deve fare la donna, l'uomo deve fare l'uomo. E se si fa così, per me il matrimonio dura. E vi dico che mio marito adesso che è in pensione, gli piace di più l'Africa, il Senegal che l'Italia. Quindi io
posso essere testimone di 24 anni di matrimonio. Non ho mai sentito la differenza fra nero e bianco e non voglio neanche sentire questo nome, perché siamo tutti esseri umani, magari di colori diversi, ma nero e bianco per me non esiste, siamo degli esseri umani. Mbokk itam lool rek laa bëggoon a wax ko ci sama mbokk sénégalais yi nga xam ne dañuy jël ay soxna yu weex buñ leen jël rek ndax dañoo soxla ci ñoom këyit wala dañoo soxla ci moom am wala koom bu mariage bi déparé noonu rek day foose danga koy jël bëgg ko te yàlla tax boo ko jëlee ba pare bëgg ko te yàlla tax ba mu dugg ci sa diine nga jàppale ko ci diine ji mais doo ko bàyyi noonu parce que soo ko takkee xamul nu ñuy jullee xamul dafa war a muuru xamul ñaata ràkkal la ñu war a julli yooyu yëpp da ciy jouer su ko defee yow mi boroom këram su la gisul ngay pratiquer moom it du pratiquer te man damay déglu ñu bari ci xale yi dañ ma naan mënuma julli ndax sama jëkkër du julli nit ki nag boo ko bëggee teg ci yoonu diine te yow doo doxal sa diine du ci mën a jaar te jafewul mettiwul di ngeen leen di jël jàppale leen dimbale leen te yàlla tax bul ne dama takk nit ku weex man daal lu ma neex laay def déedéet soxna la borom kër la def ko ni soxna bu doon mu ñuul mu bëla mu vert jàpp ko ni soxna moom it mu jàpp la ni borom kër parce que am na ñu tamit ñu nit suñu culture mais man dama ni seen bos sax moom dafa neex parce que ñoom bu ñu bëggee rek bëgg nañu te yàlla tax ku indi bu ngeen góorgóorloo tuuti rek diggante boobu day law day dem surtout nag bu ci njaboot amee dee leen yóbbu Afrique yóbbu Sénégal ñu dem xam seen culture xam seeni bokk xam fi ñu bokk xam fi ñu cosaanoo même fii mën ngeen ko commencer ci réew mi boo toogee woo sa soxna ni ko ñun nii la ñuy dunde Afrique Sénégal nii la ñuy def bu ngeen amee tout tànk noonu di ngeen dem ba sa biir réeroo du am parce que liñ naan réeroo amul ñàkk waxtaan rek am bu ngeen di waxtaan rek lu bari dina si jeex. Quindi care sorelle e fratelli italiani, era questo il discorso che volevo tenere. Mi scuso tanto perché il tempo è troppo poco, sennò ci vediamo la prossima volta e faremo delle lunghe discussioni. Intanto abbiamo il gruppo di Ansar per le donne italiane che si sono convertite, quindi avremo occasioni di parlare. Vi ringrazio tanto, grazie a tutti. Grazie. Sono Aminata. Prima di concludere vi volevo chiedere una domanda da rispondermi sintetico. Dove abita? Che rapporti avete con le daira? Perché è importante l'accoglienza nelle daira. Quando parlo di daira parlo di sede dove la comunità si riunisce. Se la comunità di Ansar ha tutti gli accessi, perché è un momento di cui dobbiamo parlare, credo, chiudere così facendo finta se ci sono problemi mi sembra una cosa. Che tipi di accessi avete nelle case di Sirintuba? Ma io abito a Venezia. Ho 64 anni, quindi quando dico le mie figlie, per quello. E mio marito è veneziano, abitiamo a Venezia. Però io ho un rapporto bello con le daira e si vede. Io praticamente ho quelle di Campo San Piero dove c'è mio fratello, quelle di Mestre, abbiamo anche il Daira Mamgiara
e partecipo tanto alla comunità. Perché? Perché poi potevo stare per conto mio a casa mia, ma non sarebbe un esempio per me, alle ragazze, ai ragazzi, alle mie figlie, alle mie sorelle. Non sarebbe un bel esempio. Quindi per prima io devo andare nelle daira, nelle associazioni e chiamarle così vengono. Ma ho paura di stare da sola io, ho paura di stare chiusa in casa vivendo la vita italiana, perché ho l'abitudine di dire sénégalais am na fulla ak fayda bu toll ne boo ko faalewul bis boo ko soxlaa du la faale. te fii dañ fay tukki si rek, mais ku tukki lu ne fekk la fa. Quindi boo ko sequl ak say mbokk, say mbokki taalibe, say mbokki jullit, auzu billahi mina sheytaan rajim, bis bu yàlla ñëwee ki mbiram nooy def? xëy na du ñàkk de di nga am ñu ñëw, waaye dinañ la tiim ne moo ne di duggul woon ci nit ñi, ndax man gis nañ ko yàggul rek ñu génn àdduna ñu naan fu mu bokk ndax sénégalais la, ndax ñun nag yàlla suturaal nañu ba loolu ñun duñu dal ndax daayira yaa ngi fi, association yaa ngi fi, nit ñaa ngi gisante di déggante. xëy na man mënuma tagg sama bopp, mais ñii ma àndal xam nañ ko. mais Venezia lañ jóge ci suba, dañoo daw ba fii te guddi gi rek moo ñu indi, te bu ñu paree léegi dañuy ñibbiwaat. buñ ko woote woon ba France dañuy dem, buñ ko woote woon ba feneen dañuy dem, ndax benn du ñoo judd fekk suñuy waajur di ay taalibe ñu dee ci sëñ Touba. Quindi fu mu ñu woo, mais aussi per queste ragazze, ma se non ci vedono a noi, come fanno a starci? Come fanno a venire? Quindi dobbiamo esserci noi prima e così vengono anche loro. Quindi io partecipo molto alla vita della mia gente, partecipo molto. jërëjëf waay. jërëjëf soxna mi. merci beaucoup. mbokk yi li tax ñu wax lii dañu ne daayira ansaar la. daayira ansaar nag suñu njaboot lañ gu bokk si ñun. tey jii bu fekkee ñoom ñoo am bés dafay jaadu ñu jox leen kàddu gi seet lépp li nga xam ni mooy suñu digganteeg ñoom ñu laayante ci biir ba bu ëllëgee, parce que man damaa gis ni ñii fi ñëw ñëpp lu leen ñor la tey jii ndax bés bu toll nii mu jaral la nga jóge dëkk ba dëkk ñëwoo fi pour dem ci marché bi. boo xoolee ñi fi ñëw ñëpp tey jii fii la ñu toog donte mbooloo mi taxu koo bari waaye mbooloo mu dal xel la. ñu bokk bés bi kon dafay jaadu tey jii ñi fi ñëw ñu xam dundin wi naka yi moo nekk suñu diggante, lan ngeen di jànkonteel ci ay jafe-jafe, te it waruñu am complexe di ci waxtaan, parce que loolu dafay def jëwriñ yi fi ñëw, parce que tey jii jëwriñu Touba Toscane yëpp ñu ngi fi ak jëwriñ yi ngeen àndal yéen ñëpp ñu yóbbuwaat jafe-jafe yi ci kër Serigne Touba. maa ngi koy wax sànq si italien, ñun dañu am responsabilité. Serigne Cheikh Ndindi saa su ne def ñu koy wax. bu tuubalee benn soxna wala benn góor yàlla dafay taxaw ni yéen daayira yi yéen a am responsabilité teg ko ci yoonu diine, yoon bi sëñ Touba di xamale. tey jii murit du folklore, muridisme ni ko sëñ Touba waxee woon mooy yoonu laa ilaha illallah muhammad rasulullah. dañ ko war a def ci comportement, ci jikko ak ci lépp. buñ ci waxtaanewul ci jamono yu mel nii defe naa ne xamu ci lan la ñuy wax. jërëjëf soxna mi.